يا أئمة الشيخ اغدري لنا بهذا المحضر ولتحفظوا بنصرة تأتي لنا بزفر رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ñu dellu si ci darsu yi nga xam ne daanañ ci ànd ak yéen ci adara bi. tey ñu war a jël darsu xaaja fil qalbi nga xam ne kenn ci magi pay bi moo ko taalif mooy Shaykhani man na ab nga xam ne ci ñi jàpp ci baay ci Mauritanie yi ci la bokk, doon koo xam ne boroom xam-xam bu mag buñ ràññee ci Mauritanie Sénégal ak li ko wër yépp ndek dégg gi nga xam ne dégg na ko arab ak wilaya bu maase di nekk ci moom, doon itam sharif, doon ñoo xam ne dañoo naan ci faydu ba nga xam ne képp ku bàyyi ko ci ñoom sax dangay xam ne kii ci géej gu mag lañ ko roosee. dégg nga Shaykhani moomu nag mooy wéy baay di ko tagg ci juddoom bi nga xam ne juddu na ko ci Taïba Niassène, di wax ngëneel yi yàlla defal Taïba Niassène ak mbooti baatin yi nga xam ne yàlla dëxañ na ko ci baay ci kem li nga xam ne mën nañ koo wax. mu ne xaaja fil qalbi kulla shajbin dafinin mawlidu shaykhi hinda Taïba Niassène. xasida bi ma ngi ko woy ci baaru xafiif, même baaru la ak laamiya bi faahilatun mustafilun faahilatun. mu ne xaaja jeqi na fil qalbi ci xol bi, maanaam ci sama xol bi, fii qalbi waaye livre lam dafay lam remplacer damir. dégg mu ne jeqi na ci sama xol bi kulla sajbin bépp njàqare dafay nit boo xam ne dafa suulu woon, bépp njàqare bu nëbbu woon ci xol bi dafa mel ni mu ngi jeqeeku mu ngi yëkkateeku daal. dafnu dafin mooy lu suulu, maanaam comme chocolat bi nga xam ne yaa ngi koy lekk nga jàpp ne chocolat moom kese nga yor, ndekk ña nga nuux crème fraîche ci biir, maanaam ba tax ngay dem ba ci kanam nga doo koo xam. yaa ngi dégg loolu mooy dafin. saj bu nag mooy njàqare, mooy alxosnu. boo gisee bàyyi ci diwaanam yi xam ne bu mu tuddee salwatu sujjóot, dégg maanaam li nga xam ne mooy dindi njàqare yi da koy def salwa, da koy efface. salwa mooy lan? mooy comme yére bi nga xam ne dafa am taas wala cin bi nga xam ne dafa tilim ba nga xam ne dafa naqaree raxas, am na benn produit boo xam ne boo ko ci defee rek dafay set becc ci diir bu gàtt. loolu mooy salwa. bàyyi nag nee na diwaanam bi noonu la, diwaanam boobu mu tuddee salwatu sujjóot noonu lay def ay njàqare, moo xam njàqarey bakkan wala njàqarey xol wala njàqarey ruuxu. dégg ndax kenn ku nekk ci ñoom day am njàqare comme ni muy xamee ay. moo tax boo gisee mu ne njàqare jeqeeku na ci sama xol bi ba pare di wax juddug Taïba Niassène, xam nga loolu dafay wane ne kon maanaam njàqare yi ñu xamoon ci ruuxu yi ak xol yi la ko dañuy yëngatu. dégg ba nga xam ne léegi foog am ku ñëw ku leen ko mën a fajal. ki leen koy mën a fajal njàqare yooyu nag mooy ki juddu ci bés bii mu nar a wax. moo tax mu ne jeqi na ci sama xol bi bépp njàqare bu suula woon mawlidu shaykhi juddug sëriñ bi inda Taïba Niassène ca Taïba Niassène. dégg bàyyi sax wax na ko boppam. kon loolu moom hadis bu doon hadis dañuy wax muttafaqun alayhi la ne bàyyi Taïba la juddu. moo tax nee na bi Taïba jiitu ko ilaahi Taïba wa taaliban wa qaadiyan wa aliba. dégg mu ne barasat min xasaaya xaysu badaali safaratun manuutatun bi aniini. dégg njàqare loolu barasat génnee na min xasaaya ci sama biir bi. dégg al asu moom mooy li nekk ci biir bi loolu mooy xasaay. dégg nga de xol beeg buuti yag yi ci aju
mu ne njàqare li dafa génn ci sama biir xay su badaa bi nga xamee ne feeñ na lii neel ma safaraatun ay xikkat mooy kuy jooy ba sonn dégg nga ni muy defee mu ne njàqare li danga dafa may jooyloo ba may def noonu moo tax mu ne mënoo tutut yoo xam ne ña ngi ko jokkaleeg bi ani nin ci ay bindi maa ngi xikkat yoo xam ne damay bindi tamit boole ci maanaam bindi mooy onk dégg nga de loolu lépp ngir mbëggeel gu foor dégg nga ci ki nga xam ne mooy soppeem bi di Cheikh Ibrahima Niass dégg nga mu ne wali qalbi ladayhi minhu ixtiraaqun wali dammihi taxallubin min juhuni wali qalbi nexal na sama xol bi ladayhi ci rongoñ yooyu ixtiraaqun ak lakka dégg nga de minhu ci sama xol bi wali dammihi nexal na rongoñ itam taxallubun ak ratta min juhuni ci sama mbati bët yi yaa ngi dégg li muy wax mu ne sama xol bi ma ngi lakk ci njàqare googu nga xam ne mbëggeel gu métti moo ma ko waral waaye dafa mel ni tamit sama bët yi dafay ratt ay rongoñ yoo xam ne mu ngi ko jëlee ci xol bi comme ni nga xamee ne nag da nga koy ratt muy génnee soow sama rongoñ gi tamit ni muy génnee dafa mel ni ci mbëggeel gi nekk ci xol bi moom loolu lay ratt tàngoor bi di génn mu rongoñ bi génn yaa ngi dégg saahi xif bii bihi uhaffiru qaddi wa jufooni min turbihi wa jabini mu ne saahi yow sama àndandoor bi xif bii taxawal ak man kaay ñu taxaw dégg nga bihi ci Taïba Niassène uhaffiru qaddi su ko defee ma riib sama lex bi ci suuf si Taïba Niassène kaay ñu ànd waaye Taïba Niassène buñ demee ñu taxaw ma jël sama lex bi teg ko ci suufu Taïba Niassène dégg nga wa jufoo nii ma tësngal sama bët yi min tur bi ci suuf si Taïba Niassène wa jabi nii ma sujjoot sama jabi ci suuf si Taïba Niassène yaa ngi dégg saa xi xif bihi uhaffiru xaddi wa jufoo nii min tur bihi wa jabi nii wax mën a way kay masha Allah inna min turbihi bada kullu tibrin wa tabadda min yoonihi kullu yooni dafa ñuy dugal nag ay baati wolof arab bu dégg wolof la inna min turbihi naka ci suuf si Taïba Niassène bada la feeñee kullu tibrin bépp urus bépp or bu fa war dégg nga mu ne ci suuf si Taïba Niassène bépp or bu foor rek fa la feeñee yaa ngi dégg wax boo à peu près jëmm yi ñuy suuf si nga à peu près ruux yi leen di alimenté ñuy or yu foor yi ci nekk mbooleem ruux yu foor yi nag foofu lañ leen roose mu ne wata baddaa feeñ na min yooni yi ci yoonu Taïba Niassène kullu yooni bépp yoon waaw mbooleem yoon yi tamit ci yoonu Taïba Niassène ci lañ branché wu wata baddaa min yooni yi kullu yooni waaw ayyuhal mawlidul karimu fa inni bika soo lawxatin wa sawqin rahim ayyuhal mawlidu yow juddu ayyuhal mawlidul karimu yow juddu bu tedd bi fa inni naka man bika ci yow juddu bi soo lawxatin boromu cofeel bu foor la wa sawqin boromu mbëggeel la rahimin buñ tayle maanaam mu ne man dañ maa tayle ci mbëggeel ak cofeel gu foor dégg nga ci borom juddu boobu dégg in takun kaamilan fa innaka baa'un baarisun minka kullu raa'in wasiil in takun dem nekk nga yow borom juddu bi kaamilan di ko nëbb ba mënuñ laa xam tamit fa innaka naka yow baa'un dégg nga baa nga boo xam ne baarisun aji feeñ la minka ci yow kullu raa'in wasiilin bépp mbóot bépp sirru ra ak siin mooy sirru maanaam bépp sirru ci yow la feeñee parce que yow yaay baa ul bidaayati baa gi nga xam ne lépp ci moom la tàmbali dégg nga de sirru ba nag mooy ca nuqta ba nekk ci suuf waaw moo tax mu ne fa innaka baa un baarisun minka kullu ra'in wasiil dégg nga de te bàyyi loolu bàyyi wax na ko inna nii xablal baraaya hubbuhu suxul jinaan dégg nga kon xablal baraaya boobu mooy
nuxtatul ibtidaa yi point boobu nga xam ne ci yàlla ci la tàmbalee kawnu bi yëpp dégg nga di muy nga gis mbaay ma ngi ñaan ci kansul masoon ci daayirutul mataalib day wax allahumma yaa alifu salli halal baa'i wa nuqtatihi wa saglatihi salaatan tuallifu lana yaa waahidu yaa ahadal qulub wa taftahu lana al abwaab al muxlaqata bi sirril alifi wal baa'i wa nuqtati wa saglati yaa sal jalaali wal ikram mu ne yàlla yow mi nga xam ne yaay alif yal na nga julli ci baax ak tombam bi ak maskam bi waaw aw yakun fiika baadu raynin fa kam an kulli qalbin bi kan jalla kullu rayn aw yakun wala mu nekk fiika ci yow baadu raynin len ni kiiraay dafa fekkee dafa ne ko dafa ko waxoon su fekkee da ngaa nëbb yaay baa bi nga xam ne si mbóot yëpp ci moom lañ feeñi bii mu ne bii yoon mu ne ko su fekkee tamit dangaa dafa am len ni kiiraay yu nekk ci yow ba nit ñi mënuñoo xàgg ci sa dëgg-dëgg fa kam xan kulli qalbin bëri na ba nga xamee ne xol bu nekk de bi ka ci yow in jalaala xuññeekoo kullu raynin bépp kiiraay ci moom su fekkee ne dafa am lenn kiiraay yu nekk ci yow ba mënuñoo xàgg ci sa dëgg-dëgg xol yi moom yow yaa leen xuññi ba ñu mën a gis dëgg-dëgg est-ce que yaa ngi dégg li muy wax ah bu fekkee da ngaa xam kiiraay ba mënuñoo xàgg ci sa dëgg-dëgg xol yi moom yaa leen dindil kiiraay ba ñu mën a janoog yàlla mawlidas sayqi inna baynaka yabdu maha kullil biqaahi ahsamu booli mawlidas sayqi juddug sëriñ bi inna baynaka naka ci yow de yabdoo lay feeñee dégg nga wala bérébu juddug sëriñ bi muy Tayba Ñaseen mu ne inna baynaka naka ci yow yabdoo lay feeñee maha kullil biqaahi ànd ak mboolem pàkk yi ak samu booni dégg nga ak lu distance bi sori maanaam Tayba Ñaseen li distance bi sori ci mboolem pàkk yi yàlla xamal moom la ci yàlla tànn jagleel ko juddub Cheikh Ibrahima yaa ngi dégg ak lu distance bi sori Tayba Ñaseen la yàlla tànn jagleel ko juddub Cheikh Ibrahima dégg moo tax Cheikh Tidiane doon wax ni al mirfahul kabir yarmi min bahit yax nii maqaamuhul mukattamul farid dégg nga di loolu bàyyi moo ko ci yokk Cheikh Tidiane dafa noonu al mirfahul kabir yax nii yarmi min bahit bàyyi moo ko firi ne yax nii maqaamuhul mukattamul farid bàyyi ne nag kanu gu mag bu dóoree dafay dóor fu sori loolu la Cheikh Tidiane wax bàyyi ne lim ci namoon mooy maqaamam kat miyam bi nga xam ne moom rek moo ci wér dégg nga de buñ ko sànnee fu sori lañ koy sànni yaa ngi dégg waaw sëriñ bi nag dafa nu daan jàngal mu ne fetal gi buñ ko dóoree reer bu neex ba fiñ dóoree fetal gi la nekk wala fa bal ba dal la nekk fa bal ba dal la reer bu neex ba nekk moo tax ñaan doon Cheikh Tidiane sax dëgg-dëgg jox nañ leen cër waaye nag ñu ànd ak bàyyi ñoom ñoo leen gën a jëriñu ci maqaamu Cheikh Tidiane ndax reer ba neex ba fa bal ba dal la nekk talahat fi burji suhudi mata ma qad bada fiika shamsu hilmin wa diini talahat fenk na fi burji suhudi ci burju texe maanaam juddu gi dafa tombeet ci jamono boo xam ne yàlla texe la nam ma ci mbindeef yi burju mooy orbitre yi nga xam ne fa la jant bi ak weer yi ak mboolem planète yi di jaar moo tax yàlla di wax ci alquran ne was samaa'i saatil buruj dégg nga de samaa'i saatil buruj dégg mu ne Tayba Ñaseen nag moom burju suhud la moom dégg nga waa ji nga xam ne mooy jëriñ kawnu bi yëpp moom moo fenk ci moom moo tax mu ne mataama jamono bi nga xam ne xat badaa feeñ na
fii ka ci yow samsu hilmin jëntub xam-xam wa diini ak jëntub dégg nga samsu hilmin jëntub xam-xam wa diini ak jëntub lislaam ki nga xam ne mooy jëntub xam-xam waaye mooy jëntub islaam tamit moom moo feeñ ci yow kon yow tay ba ci orbitre yi nga bokk waaye yow lañ lay tuddee mooy orbitre texe bul bi suhur dégg nga kon bàyyi mooy samsu hilmi dëgg-dëgg am na beneen bayti bu mu koy woy sax moom sayxaay nit bay koy wax ne asamsu bada bi layli taalih waa sax dun dégg nga wa ma kaana min saani samsi bi layli an tabdu moo ne ndax jant danay feeñ bëccëg jant bu feeñee ndax jant danay feeñ guddi la wax ndax jant danay feeñ guddi jant de bu feeñee guddi kon lu rëy moo tax mu feeñ te ndax bokkutoon ci aaday jant muy feeñ guddi loolu dafa janoog bàyyi ci guddi gannaaw gee gis ko bàyyi leer gi mës yi mu leer nañ affaire boobu yéem ko mu daal di ci fent baytu boobu waaye fekk boobu mu ngay wéy baati mu yaa ngi dégg mu ne wa tuqan wa istiqaamatun wa intihaalun lil masakini kullu shay'in samini feeñ na ci yow tamit ki nga xam ne mooy jëntu ragal yàlla wa tuqan jëntu ragal yàlla wa istiqaamatun jëntu njub wa intihaalun jënt bi nga xam ne mooy may lil masakini neel miskin yi kullu shay'in bépp mbir saminin mu foor lépp loo xam ne dafa samin mooy loo xam ne prix bi dafa seer loolu mooy samin mu ne ki nga xam ne mooy may miskin yi bépp mbir boo xam ne dafa foor miskin daf ci xaarif mooy ñi nga xam ne dem nañ ba seen xol yi dal ci yàlla sakkana ji firi dal moo tax yàlla wax ne wala woo ma sakkana fi layli wan naar miskin ak faqir dafa am ci saayir mais ci baatin tamit dafa am ñuy tuddee ay masakin ak i fuqara dégg nga moo tax yàlla ne booy joxee asaka na nga ko jox innama sadaqatu lil fuqara wal masakin booy joxee asaka wala sarax jox ko miskin yi ak ñi nga xam ne dañoo ñàkk dégg nga de ñi nga xam ne dañ koo soxla ak ñi nga xam ne dañoo ñàkk booy joxal ñooñu loolu saayiru aaya bi la mais baatinu aaya bi tamit booy joxee hadiya yow taw booy joxee hadiya na nga xool ci waa pay bi ki nga xam ne faqir la wala miskin dégg nga faqir mooy ki nga xam ne moom soxlaatul dara yàlla rek la soxla booy joxee hadiya joxal kooku booy joxee hadiya wala wala dégg nga de lu jëm ci yàlla xool jox ko miskin mooy ki nga xam ne xolam bi dal na ci yàlla ba nga xam ne moom dara mënutu koo yëngat dégg nga dara mënutu koo changé xaal bu maase la xam ci yàlla booy jox nga jox kooku boobaa lañ lay nangul sa hadiya yooyu mu ne kooku nag mooy may miskin yi bépp mbir boo xam ne bu foor la mooy dégg nga maxaarif yeeg dégg nga xaqaayiq yeeg ci xaqaayiqu rabbaani yi yu wàcc ci seen xol yaag seen ruu yi ñu di koy jëriñoo di ci tëbba jaam yàlla mu ne ay su li sayqi kunta masqita raasin bopti xaajan li xaalami tadwin mu ne ay su li sayqi bi nga xamee ne nexal na ay su kunta masqata raasin li sayqi noonu la firi muy tëddi xay su kunta bi nga xamee ne nekk nga yow tay ba ñaseen masqita raasin bi juddukaayu li sayqi neel sëriñ bi nga xamee ne yow yaay juddukaayu sëriñ bi maanaam yaay béréb bi nga xam ne ci la sëriñ bi juddoo ci nga xamee ngëneel yooyu wëpti xaajan ci la nekkee tamit ak puugarewu dégg nga di li xaalami tajwini neel xaalam bi nga xam ne ci la ñuy xamale dégg nga xaalamu naasur bii tamit ci la xamee puugare ci la xamee ibtihaaj mooy lan mooy li nga xam ne dafa lay yëngat ba nga xam ne da ngay mbaddaxu maanaam di jaay looloy ibtihaaj dégg nga mu ne alamu tadwin ci lañ xamee ibtihaaj ndax wali xay lil butuuni xay na suhóori wali xay ni suhóori xay na butuuni dégg nga li tax alamu tadwin bi di ci damu nag di jaayu mu ne wali xay nil butuuni neel na jëmmi nëbbu xay na suhóori jëmmi feeñ wali xay nil butuuni neel na jëmmi nëbbu xay na suhóori jëmmi feeñ wali xay ni suhóori neel na jëmmi feeñ xay na butuuni jëmmi nëbbu dégg nga jëmmi feeñ
dégg jëmm ji nga xam ne moo nëbbu dafa am jëmm joo xam ne moo koy représenté feeñal ko mu nekk feeñu waaye jëmm ji feeñ itam dafa am jëmm joo xam ne moo nëbbu ci moom mooy la ma la doon wax keroog la ma junjoon keroog sam vendredi bi passé maa ne juddub yonente yàlla Muhammad ba woon ca Makka mooy juddub baay ci Taïba Niassène mooy juddub yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yonente yàlla Muhammad foofu saayiram ba baatinu baay bi moo ci nekkoon saayiru baay bi fii baatinu yonente bi moo ci nekk parce que yéen a ngi dégg li kële moo doon baay waaye kii mooy yonente bi moo tax mu ne wali xëy ni moo alquran sax ji ñu ne ko dégg nga de wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu wali xilmil yaqini xayna yaqini wali xaynil yaqini xaqa yaqini dégg nga de lu garaaw nag lay wax wali xaynil butooni xayna suuri wala xayni suuri xayna butooni dégg yu bëri mën na génn ci biir ku nekk rek ñu koy génne mu ne wala xilmil yaqini neel na xam-xamu yaqin xam-xam bu xóor xayna yaqini jëmma ju wóor dafa am lu ñu tuddee ilmul yaqin ak aynul yaqin maanaam da ngay jàng dara xam ko ba mu leer ne lii moom am nga ci xam-xam lii moom wóor na la nañ xamutul werante dégg waaye nag fekk des na fekk xàggugoo ci aynul yaqin maanaam da nga jàng safara di ko jàng ba xam ne lii moom safara moom day lakk waaye nag safara ji la ko bële waaye xam nga ci yaqin moom ne safara fay lakk ndax niñ la ko expliqué ba nga xam bu demee ba laal safara bu demee ba janoog safara fekk gisagul safara loolu ilmul yaqin waaye bu demee ba janoog safara nag gis ko muy tàkk mu liñ ko waxoon ci melokaan yi mu gis mu xam ko léegi xam na aynul yaqin parce que gis na ko léegi nag lenn moo ko defee mooy xaqul yaqin bu laalee safara nag ba mu lakk ko ci lay xamee xaqul yaqin dégg moo tax mu ne wali aynil yaqini nexal na jëmmi xóor tamit xaqa yaqini dëgg-dëggi wóor waaw boo demee ba janoo jëmm ji gis ko da ngay jeex ci moom nag nga xam ne yow léegi dootoo fa nekk waaye moom rek moom moo fay nekk bu boobaa booba ngay xam xaqul yaqin parce que léegi sey nga ci biiram ci jàngoon safara ba xam ne lii mooy safara dem ba gis safara dem ba dugg ci safara ba safara lakk ko mu jeex nekkatu fa boobu la am xaqul yaqin ci safara parce que léegi moom safara la dégg nga de yàlla tamit noonu la dégg nga de law taxlamuuna xilmal yaqin tataruuna la yàlla wax yàlla nee na bu ngeen xamoon xam-xam bu wóor konoon da ngeen gis jahim ngeen janoog jahim kon ñàkk xam xilmul yaqin moo tax nit ki janowut ak jahim maanaam safara waaye bu xamoon xilmul yaqin nag day janoog safara ndaxte safara moom mu ngi koy romb jamono waxtu bu nekk mu ngi romb safara waaye mënut a xam fan mooy safara dégg nga de ndax kawnu bi mooy calendrier yàlla programme yëpp ci la ko def dégg waaye nag ki nga xam ne moom jàngu ko xamu ko mënu koo génnee waaye am na koo xam ne nag moom xam na ci programme bi foo xam ne dana xam ne bés bii kat mooy tolloog le premier bi bés bii kat mooy tolloog tabaski bés bii kat mooy tolloog tamxarit bés bii mooy tomboog korat ñooñu ñu xam calendrier bi ñoo koy xam waaye ci xamul calendrier bi nag moom koy toog di laaj waaye yéen kañ la xam tamxarit te fekk mu ngi ko yor ci téléphone am bi noonu la yitu yàlla itam noonu la mel aljanna ak safara ak malaaka yeeg yëpp yaa ngi leen di romb waaye nag comme xamuloo fi ñu koy génnee nii doo ko mën a génne loolu rek la fan la tolloon wala ilmu yaqin mawlidal barsaqi allazi jalla ma abdayta min xam-xamin wa min tajin mu ne mawlidal barsaq juddu barsaq la bàyyi nga xam ne mooy barsaq barsaqul lazi barsaq bi nga xam ne jalla ma abdayta mag gën a lim feeñal min xam-xamin ci xam-xam wa min teggin ak yaatu ak teggin xam-xam ak teggin dañuy wax albarasiku daalum barsaq yi ñeent lañ waaw
ñett yi lañ feeñal mais beneen bi dañ ko nëbb bii nëbb nag mooy bii muy wax dafa am barsax baynal xaqi wal xalq dégg diggante yàlla ak mbindee bi am na barsax diggante nubuwa ak risaala am na barsax diggante risaala ak wilaaya tamit am na barsax dégg ñett ñi moom feeñ ñan leer na xam nañu ñan la muy yonente yàlla Muhammad ak yonente yàlla Ibrahima ak Cheikh Ahmad Tidiane ñu ne nag beneen bi la ñu nëbb boobu la bàyyi di wax ne borom maarifa yu jëkkee topp naa seen wax yi waaye gisuma leen ñoom lu mooy du ñu ci dëggu bu njëkk bi ci lañ nekk dëggum ñaareel bi fóonul kat ga dëggum ñetteel bi fóonul kat ga kon nag naka la ñuy xamee sax bu ñeenteel bu ñeenteel bi naka bu ñeenteel fii ka qalbi yabqa qatinan isama indakal jismu kaana xayru qatin mu ne fii ka ci yow tay ba ñaseen yabqa lay desee qalbi sama xol bi qatinan di aju dëkk mu ne sama xol bi moom day des di dëkk tay ba ñaseen isama indakal jismu xayru qatin bu fekkee ne sama yaram bi dëkku tay ba ñaseen tamit sama xol bi moom tay ba ñaseen la dëkk xam nga loolu bàyyi wax na ko sax moom ci yonente bi waaw nee na moom bu fekkee ne jëm moom Kossy la nekk tamit xolam bi mu nga Madinatul Munawwara loolu la kii wax fii yaa ngi dégg bu fekkee ne mu ne man Taïba Niassène la sama xol bi nekk doonte sama jëmm ji nekkul Taïba Niassène kenn mënu si dara mayu yàlla la moo koy may ku ko neex anu falla bi adillahi yuti ma yasa wallahu sul falil azim dégg ci yu mel noonu ci mbëggeel ci la nit di demee ba am sirrul xilaaf waaw ndax jeex gi nga jeex ci li nga bëgg fa saqaaqal ilahu kullu habiyin jaa yaxduhu kullu rahdin hatuni mu ne fa saqaaka yal na la nandal al ilahu yàlla kullu habiyin bépp a taw nga ñaanal Taïba Niassène mu ne yal na ko yàlla nandal Taïba Niassène bépp a tawu ngëneel taw boo xam ne jaa dikk na yaxduhu di ko fuus muy sotteeku kullu rahdin bépp a dënnu hatuni bay dotti xaar tokkooni ay niir boo kat ñoo xam ne dënn yi dañuy puus niir yi ñu rek ñuy tawu ngëneel xam-xam ak wilaaya wa salaatun alal butooni lasi qad kaana mawjudan qabla kaafin wa nuun léegi nag mu ngi jeexal mu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bii mooy 18e bayti bi foofu la yem keroog buñ koy compter maag Baraam ñëw si ba ci 18 Baraam ne 18 bayti la maa ne 18 rek la mën a doon nag bu ko jàlloon du xam parce que 18 mooy xayyu yàlla ñu tudd xayyu xayyu ji fi aji dund loolu la comme na xol bi lay waxee te xol loolu la xol bi la bëgg mu dund ci yàlla ci bàyyi kon du passé ba ma xam xayyu boobu wasalaatun jullig yàlla xalal butooni yal na nekk ci baatin allazi bi nga xam ne yal na nekk ci baatin bi nga xam ne kat kaana nekkoon na mawjoodan di aji xam xabla kaafin wa nuuni njëkk kaaf ak nuun njëkk kun balaa yàlla wax kun baatin bi nga xam ne moo fi nekkoon am yal na yàlla julli ci moom julli googu yàlla julli ci moom sax nag moo fi xamal lii mooy salaatu googu nag salaatan daayiman la waaw kon nag yal na yàlla def ko salaatan tuharrifuna biha iya waaw loolu mooy xasida xaaja fil qalbi xëy na nag firi wiñ ko firi jubut waaye yal na yàlla def tawfiq baaxal rek lañ ci jubloon waaw yal na borom xasida bi gërëm muy say xaañ ko am cër la ci faydu bi ko am cër la ci faydu bi masha Allah waaw moo tax tamit
yal na yàlla defal leen tawfiq yal na yàlla def jàmm yàlla taxawuñu saa yoon bu baatin ñu def ñu dëgg dëgg taalibu Cheikh Ibrahima lépp lu ñu sàkk yàlla nañ ko yàlla jox su neex rafet ak yomb te bu ñëwee yàlla na sax barke Mawlana Cheikh Ibrahima yàlla moom nii la rek bëgg rek daa ko am jitti waaw ku la daal ci yàlla daal mooy ki la gën a bëgg ak ki la gën a am jitti yooyu ngeen jëf kontaan nañu bu baax amiin